alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gannaaw buñ sante yàlla julli si sangu-sang yi di sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim. ñoo ngi ziyaara mboole mu jullit di leen ndokkeel bu baax a baax waaye tamit di leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo seen rajo RIB FM ngeen mën ko am ba tey si fi nga xam ne moom mooy RIB TV. mbokk yi ku nekk xam na ne bu ñu tuddee weeru koor xel dina daj si waxtaanee lu jëm si koor mboolem loo xam ne koor da koy laaj te muy aju si koor dinañu si ñëw waaye si anam yoo xam ne tamit anam buñ déglante woon ak yéen lay doon. loolu nag bu ñu ko waxee mbokk yi mooy lu jëm si thème yu ñu tànnoon te thème yooyu buñ ko bëggee fàttali bokkoon na ci mooy koor ak niñ koy sellale, bokkoon na ci mooy koor ak nan ngay occuper sa waxtu, bokkoon na ci ak koor nan ngay mën a planifier say heure ba du saaw, nan ngay mën a calculer tamit sa quantum horaire ba doo am benn retard. bu ko defee yii nag buñ ko càmbaree mbokk yi mu doon ay fàttaliku wante ku ci nekk mën a fàttalil sa mbokk lii rek moo ñu tënk mbokk yi ñun ak yéen. di leen di nuyu fu ngeen mënta nekk di leen di ziyaara di wax ne koor gi ni ñu ko tàmbalee yàlla nañu ko mottale noonu. ngeen ànd see seen mbokk Oustaz Ndiaga ki si xare léegi di Pape Daha Fall di si jàpp ba ngeen mën see jot. waaye mbokk yi buñ na weeru koor mooy wax naa la léegi ak sell te borom bi subhanahu wa taala bi mu doon wax daf ne woon muxlisiina lahu diina un nafa. ab diina dañ koy sellal te diina jaamu gi boo àndut ak sell yàlla nee na nanguma. bu boobaa loolu lan nga siy tegaat mooy ala lillahi diinul xaalis. yàlla nee na man li ma am li nga xam ne moom laa mën a garantil jàmbe ne dinaa ko fay mu ne mooy diina ju sell. diina ju sell jooju yow mbokk mi may dégloo bàyyil xel ne yaa ngi ko mën a jëlee si defar sa koor, yaa ngi ko mën a jëlee tamit si naka noonu jàng say damm-damm si weeru koor, yaa ngi ko mën a jëlee naka noonu tamit si réparer mboolem loo xam ne moom mooy jëf ji nga xam ne yàlla def na nga jëfoon ko li juutu koor te mën koo jéggalu si weeru koor. ca lay boobu moo tax borom bi subhanahu wa taala jàngal yonent bi ay njàngin yu baree bari. bi ci gën a siiw nag mooy li yonent bi doon wax ne yàlla dafa bind si mbir mu nekk rek ngeen def ca lu rafet ba bu ngeen di wax nay rafet, bu ngeen di noppi nay rafet, bu ngeen di yëkkati nay rafet, ba bu ngeen di daaneel tamit nay rafet. kon yàlla lépp la bëgg lu rafet dem sax ba ne bu ngeen di rendi dee leen rafetal ak rendi gi, même bu ngeen di rey rafetal leen reyin gi. kon yooyu lu muy junj rek mooy koor buggul ay cambar-cambar. lu mel ni slogan bu nit ñi di wax mooy dàq koor rek lu mel ni gunge koogu yooyu yëpp dafa doon ay wax yoo xam ne diina xamulu ko te tey aada dam naa ba indi si lu baree bari. léegi nag tey bu ñu ne la weeru koor liñ ciy dégg si sell du daara lu borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moom moo koy fay. ndax sell gi muy sell ak ni nga koy wanee ne yàlla yow yaa ma tax di jaamu. ndax borom bi subhanahu wa taala day wax si alquranul karim ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jaamu ànd ak sell ga ba ne attaa'ibuuna al aabiduuna al xaamiduuna as-saayixuuna arraakicuuna as-saajiduun al aamiruuna bil maaruf ne wannaahuuna anil munkari wal xaafiduuna li hududillah wa bashiril muminin. kon na nga bégal ne gaay ñii ñooy jullit dëgg-dëgg. kon boo bëggee xam jullit dëgg-dëgg mbokk jarul ngay sori. jàppal ki nga xam ne foo ko fekk lu sell moom lay sol, lu sell moom lay wax, lu sell si lay dox, lu sell tamit naka noonu moom lay jëf. moom daal daanaka amul dara lu sell. loolu nag weeru koor moo ko mën a réparer si nit. weeru koor mooy fekk koo xam ne mos ta xam luy jàkk wala mos ta xam luy juma mu fexe ba tàmmuloo ko muy dem juma, wala mu fexe ba tàmmuloo ko muy dem jàkk, wala mu fexe ba tàmmuloo ko muy naafila. te tàmmel googu nag boo ko xasee ba miin loolu la ñuy tuddee maanaam routine nga xam ne dafay mujj nekk routine si yow. da ngay toog boo ko deful da ngay sentir ne man mii am na lu ma deful tey
benn soit nga tàmm jàng alquranul karim weeru koor da koy def si yow, soit nga tàmm naka noonu wax lu baax weeru koor da koy def si yow, soit nga tàmm tamit naka noonu di naafila te da nga dem ba gis na yow mii kat yow la nga daan def si xeetu mooy yow léegi sentiratoo ne man mii kat mooy saf na ma dara. kon ndekete weeru koor noonu lay soppee tamit yi nga xam ne moom mooy jëf yi wax naa ko léegi si aaya bi. bu ko defee tamit ku nekk xam na ne buñ tuddee weeru koor mooy weer la woo xam ne niñ laajee sell laajal nga koy sellal noonu tamit la lay sellalee si jëmm ji. moo tax yonent bi waxoon na hadiis bu gàtt ne bu ngeen bëggee sell gu mat gi te mooy wér rek mooy da leen woor suumu tasixu, bu ngeen wooree rek da ngeen am li nga xam ne moom mooy wér gi yaram gu mat sëkk. kon tey médecine bu demee ba indil ñu ay paj moo xam ne da lay leer na lii ay piqûre yu ñu lay jox la wala mu nekk ay garab yooyu jël médicament bu mu mënti doon bi si gën a gaaw mooy tàmmal sa bopp koor. gis nga sell gim sell ak ni muy tàncee sa yaram si mboolem loo xam ne da lay leer na lii dangar la boo xam ne seytaane mu ngi lay waswaas mu ngi lay jax-jaxal pour nga sotti ko foo xam ne fu xaram la. borom bi subhaanahu wa taala wax si làmmiñu yonentu bi jàngal ñu ne yéen laay wax yéen ndaw ñi mu ne képp ku si toll si takku soxna takkal, mu ne bu fekkee amul lu mu takkee muy can mu ne na takkoo di woor. gis nga cell gi nekk si woor moo tax borom bi yonentu bi orienté directement jeune bi nga xam ne moom moo toll si marié te marié gul. kon loolu gis nga ne du ñëpp ko mën. kon si jàngale yonent bi ak ni mu yaatalee moo tax loolu tamit mën a nekkee noonu. nga gis na koor kon mbokk buñ la koy wax rek mooy mboolem jaamu yàlla moo xam ne nit a nga koy liggéey si biir xelam wala mu di ko xalaat si biir dënnam jàppal na koor bi mu ñëwee moo ko gën a sellal. moo tax boo taxee boo gisee ku koor jàppal ne nalawamee jaamu yàlla lay doon, loolu sell moo koy waral. waxam ya tamit na ko noonu moo xam jàng alquran lay def wax yam si wax xool gam koy xool dégg gi koy nopp yi di dégg waaye tamit yuur gi enregistré bi mu koy enregistré lépp jaamu yàlla lay doon. moo tax koor daraam nekkul neen yow mi may déglu mbokk yi. kon buñ na weeru koor borom bi subhaanahu wa taala bi mu jëlee farata gi rek jox ko jullit ñi boobu la pay gi taxaw te sell ak pay gi moo waral mu indi sell ak koor gi. tey lu neex a misaal la képp ku la liggéeyloo moo xam entreprise yi nga nekk booy liggéey si entreprise bu mu mënti doon jàppal ne mbokk saa buñ la jëlee da ngay doon koo xam ne balaa ñu lay embaucher da ngay koo xam ne contrat moo koy lal. contrat boobu mën na dem 6 mois ñu arrêté, mën na dem 1 an, mën na dem 2 ans. léegi nag contrat bi bu jeexee si biir si contrat bi la ñuy xool yow sa liggéey ndax am nga benn performance boo xam ne wala nekk nga koo xam ne qualifié nga wala qualifié wu yooyu yëpp dañ koy xool si yow. bu ko defee nag buñ xoolee segg ko ba xam ne yow respecté nga heure yi dëgg nag performance bi nga xam ne moom lañ soxloon mu ngi si yow nekk nga koo xam ne tamit ku qualifié nga loolu yëpp dajee na si yow. après nag si lañ lay door di doon koo xam ne léegi dañ lay embauché léegi dootuñ la jël par contrat. kon lii borom bi noonu lay nattoon nit ñi tamit si koor. waaw bi nga nekkee jeune du or léeg-léeg li ñu tuddee orum gàlle nga nekk ci sellut waaw bu ngoon jotee nga togg sa mbaxal wala nga nekk sa leneen boo ñëwee wowal say tuñ taxaw ne man kat maa ngi woor ni ñëpp kan moo ci xam dara. moo tax woor lépp mbiram dafa war a sell. nga jugee ko fa ñëw dugg si biir nit ñi ànd ak ñoom mel ni ku woor te yàlla mu ñu tiim mën na seede na yow mi wooroo te lu ko yomb la ku ko weddi na laaj ba ne Israël ak baqara ba ak nag ba. nga gis ne yàlla loolu yëpp mu ngi suturaal waaye da ngay gis ne booy jéem di jéemantu weer wi nga dem ba mu yàgg mën see woor lépp ba mu des 2 fan taw ba mu yàgg nga mën see woor lépp ba mu des 1 fan taw ba mu yàgg nga mën a woor weer wi lépp. léegi nag bu la yàlla mayee ba ngay mën a woor weer wi lépp del def li ñuy tuddee amaliyatil muhasaba maanaam del def ay calcul. nit ki fu mu toll dafa war a def calcul ay jëfam bi mu yeewoo teg tànkam si suufu lalam ba ni muy tuddaatee fan la jaar. loolu mooy xisaab sa bopp njëkk ñu lay xisaab ndax waxu naa ko wadkur munaqashatul xisaabi ndax fa innahu la budda mënta ñàkk. bu ko defee comme lu mënta ñàkk la da ngay fexe nga jéem a régler sa bopp am tamit foo reclasser sa bopp ba ne man koorkat nii laa ko bëgg a wooree. boo toogee si mbooloo muy jëw jugal nga yëkkatiku ut noo def. boo toogee si mbooloo muy rambaaje boo toogee naka noonu si mbooloo moo xam ne ña ngay yàq deru jàmbur bu ko defee loola boo jugal loola la sariya sant nga dem xooli ji neneen noo xam ne mën nga koo def boo mënee jàng ji alxuraan ndax weeru koor
espace bu gàtt la boo xam ne nit ki warta am temps bu mu koy mën a jox lu dul temps wu jaamu yàlla. même socc bi ngay jël di ko soccoo sa gémmiñ ba doo wax ak nit di soccu loolu sax jaamu yàlla la. même tey ki nga xam ne yaa ngi wax ak moom téléphone si ay audio di ko jàngal sa diinaam wala benn ay groupe yoo xam ne yaa ko créé di fa jàngal ay nit loolu jaamu yàlla la. atta téere bi nga téye yow mi nga xam ne yaay liirkat bi yaay jàngkat bi di liir loolu tamit jaamu yàlla la. moo tax weeru koor dara am neenut te loolu effectivement dafay tombeek hadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mu doon wax ne doomu aadama bi cëram yëpp lu mu si def lu nekk rek sadaxa la. waaw lépp sadaxa la. gémmiñ buy wax ndem mu ngi wax lu rafet di wax jàmm sadaxa la. tànk ya bu koy dox na ko noonu loxo ya koy jàpp yaa ngi dégg de bopp ba koy yenn nopp ya koy déglu yooyu yëpp dafay bokk si sadaxa yooyu ñuy wax. bu ko defee kon farataal koor googu borom bi subhaanahu wa taala farataal koor si nees na ko mën a waxee bu boobaa loolu foofu lay dugg. mu am benn sew-sew boo xam ne da ko am te mooy waxoon naa ko listu ramadan. xam nga listu ramadan dafa am ak lu ñuy tuddee tamit léegi li nga xam ne moom mooy kii sun masxuubun mooy kees goo xam ne loo fa sotti mu rot. loolu nag xam naa si beneen jotaay bi ma séq ak yow incha allah si laa la ko bëgg a wax waaye jotaay bi may wax ak yow maa ngi lay tuddal koor boo ko bëggee sellal. te gis nga yàlla bi muy wax sax atta ak nit daf ko ne sa jëmukaay fexeel ba booy wax mu nekk loo xam ne sagesse dana sa feeñ te mooy li nga xam ne mooy xikma. udu ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana. te xikma boobu du nekkul lu mooy ak sell rek la ko yàlla di roof. te yàlla moom mooy ne tamit xam-xam la boo xam ne moom yàlla mooy tànn jox ko ku ko neex. waaw yu'til xikmata man yasha wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathira. kon loolu ak cell si koor rek nga ko mën a amee. ba tey ak cell si koor wax naa la ko si hadiis yonentu wax la ko tamit naka noonu si ayatul qur'aniya dinaa la ko wax si waxi wéykat yu bare bari. boo demee si ku mel ne Mutannabi nga xam ne benn shaa'ir la bu siw boo xam ne mën nga wax ne bëriwul lum ñàkk a wéy maanaam boo wax da ngay wax ne woyam dafa nekk jamma wa amma ndax lu nekk wax na ci. bi muy wax si koor daf ne koor ak eet ak feet yi ñuy feetoo yépp mu ne jàppal ne ay leer la yu lay yàlla di roof comme leeru jant bi waaye comme leeru weer yi. kon loolu moo tax boo gisee nit génn si weeru koor ndeysaan da ngay gis ne jeex na waaye dese na ak leer ndax lu mu néew naafila ya dina ca feeñ si mandarga ya te siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuudi ndax yàlla bi muy tagg saxaaba yi daf ne bu ngeen leen bëggee xam rek na ngeen xool seen kanam yi ndax seen kanam yi bokkuñ ak kanamu yëfëri. ndax gis nga tey Pape loo si mënta xam mooy nit ki nga xam ne dafay jënd diw yu gën a cher di ko commande mu jugee Europe di ñëw mu koy diwu leer gi muy am ak leer kuy jaamu yàlla bokkuñu. léeg-léeg gis koo xam ne day jaamu yàlla bu xëyee sax ay diw ak yooyu du ko tal waaye bu génnee kanam gi maari deytaale boo ko xoolee rek mu ngay belli comme ni koy xale yi di waxee. waaye li gën a am solo du am leer gi waaye amal yàlla ji ndax siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuudi yàlla dafa waxoon yokk ci ne zaalika mathaluhum fi tawraati wa mathaluhum fi l injili ka zarain axraja shat'ahu fa aazarahu fastaxlada fastawa ala zuhurihi yuhjibu zura li yaqida bihimul kuffaara ba mu jeex. waaye boo gisee li ma ci amal intéressé rek mooy min athari sujud. tey nit fi muy gën a jege borom bi subhaanahu wa taala comme si biir cell tey koor laa lay waxal yow mbokk mi may déglu mooy bàyyil xel ne cell googu yaa ngi koy gën a jege amee si yàlla si jamono bi nga sujootee. moo tax tey boo xoolee feebar yu bëri di ñu dal si wàllu feebaru bopp yenn yi si wàllu feebaru bëñ yenn yi si wàllu feebaru cancer feebar yooyu yëpp daanaka problème bi mooy ñàkk a doxal sujoot yi yoon wañ tànn. sujoot bugguñ salaatu diik sujoot bëgg nañ boo sujootee lu mu néew nga wax fa yii nii nga xam ne boo mënta wax subhaana rabbiyal a'la wa bihamdi subbuhun quddus rabbul malaikati wa rox yooya même lu muy gàtt dugal ko fa. moo tax léeg-léeg da ngay gis kuy sujjóot koo xam ne soit mu nekk imaam wala mu nekk ma'muum ñëpp a ci yem waaye sujjóot bu baaxul daal baaxut. sujjóot si farata yi la bokk kon bu boobaa cell la si ak koor bokk na ca bàyyil xel loo sonn say sujjóot nay rafet loo sonn say sujjóot nay baax ndax xamal ne si biir julli la yàlla jëlee maqaama bu gën a kawe ràngal ko yonantu waaye si biir julli tamit la yàlla jëlee nit daal di ko jox la gën ci la muy am te mooy mu xàmmale la si jullit ñi. toxoon kon jullit war na di bàyyi xel bu boobaa si sellal googu muy sellal si koor diggante farataam ya muy julli naafila ya muy def yooyu yëpp nay respecté waaye sujjóot ya
surtout sujjóot ak rukkoo mbokk yi nit ñi mën nañ jàng moom mu neex lool waaw mun nga naka noonu xabdu bu dee da ngay xabdu wala ngay saddulu mu rafet lool ku la gis xam ne kii mu ngi si julli waaye ñu si bëri bu ñu rukkoo yi rek nga jéppi leen rukkoo ya du baax sujjóot ya du baax lu ko waral mooy yàkkamti jël nañ suñu lépp sëf ko àdduna ba léegi maari deytaale àdduna ñun daf ñuy mujj omat fu ko neex rek mu jëmee ñu da ngay gis léeg-léeg koo wax mu ne la bàyyil ma julli te ñëw wala léeg-léeg koo wax mu ne bàyyil ma def nangam te ñëw te yow yaa ngi si koor lépp lu ñu la doon defal mu nekk weer woo xam ne weeru promotion la toujours ma wax ko lépp lu ñu la doon fay maanaam li nga xam ne moom mooy 1% dañ la koy fay léegi 10% kon xam naa mbokk du ñàkk sax foofu lay jéem a tënk ak yow rek waxal la si wàllu sell na la yonent bi alayhi salaatu wasalaam cell la ko yàlla jàngal waaye yàlla tamit lu sell la bëgg yàlla tamit ku koy jaamu ko tegu si ak cell ak noo ko mënti jaamoo rek waaye jaamu ko na ko sell lal atta booy joxe sax bi ñuy jàng si suuratu baqara bi muy joxe daf ne wa maa tunfiqu min xayrin yaalamuhu llahu wa tazawwadu wala nga jël bi nekk si allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum boo demee ba ci kanam mu ngi naan la wa in tuxfuha wa tu'tu al fuqara fa huwa xayrun lakum waaw kon bu boobaa lii mooy looy jaamu yàlla rek na ko sell lal ndax sell lépp lum lalul rek jàppal ne loolu perte mën na la koo jural moo xam looy joxe la moo xam luñ lay jox la moo xam looy yéene nit la moo xam luñ lay yéene bu ko defee mbokk daal fexeel sa koor gii nga di ko sellal ba dara bu mu ko yàq bu dara ñëw timit ba yàqal la ko bu ko nangu kon lii mooy luñ la doon tënkal sama mbokk loon Oustaz Ndiaga uridu illa al islam astataatu alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh